viole le règlement intérieur ngeen bëgg suñuy député lem seen loxo seetaan leen ñu def leen neex. Macky Sall constitutionnel bi mu am Ismaïla Madior Fall commencé ko toggal naan ko da ngay suspendre assemblée nationale article 52 de la constitution loolu lay rumbanaat fi mu toll nii waxaat na ko benn télévision tugal président Tunisie bi foofu télévision boobu la ko demoon waxi dellu si daal di suspendre toutes les institutions à Tunisie. Macky Sall barki dem bi mu demee Nations Unies télé boobu la dem waxaat ko dina xam ni Sénégal du Tunisie. Sénégalais yi ñoo bëggoon assemblée nationale wuyoo assemblée nationale moo tax ñu ne dañuy dooleel opposition moom nee na ses pouvoirs ne dépendent pas de l'assemblée, les pouvoirs de l'assemblée ne dépendent pas de lui. loolu mooy yoon suñu nee séparation et équilibre des pouvoirs mooy moom ci boppam ay pouvoirs assemblée dépendrul ci moom waroon na am kersa di wax ci assemblée parce que mi ngi violer séparation des pouvoirs. Mais comme c'est un homme volontairement violent dans tout ce qu'il fait moom jàpp na ni Sénégal da koo donn ci ay waajuram xam na ñun ñi ñëpp ay assujettis lañ moo tax mu jàpp ni moom mën na suspendre assemblée nationale bi daal di am tous les pouvoirs di gouverner par ordonnance loolu la gëm Macky Sall. Ismaïla Madior Fall mu teg fee nga xam ne musiba bu mu dugg nag moo ko fay dugal loolu la ko gëmloo fi mu toll nii waaye ba ñu yegg ca waaye teel nañ ko dànqaafu te wax nañoo ak Sénégalais yi moom mënul fecc li Sénégalais yi fas Sénégalais yi ñoo bëggoon assemblée mel nii ñoo bëggoon opposition bi am fa doole ba lu fay ñëw dinañ ko mën a càmbar te noonu lañ koy càmbaree nag te fan yi di ñëw assemblée nationale dina neex de li muy tiit li ko tiital ba muy baxi loolu dina am assemblée nationale dina doon un lieu de débat boo xam ne mbiri dootul ñëw rek député nelaw ba ñu ne heure vote mu jóg ne voté na déedéet lu ñu andi dinañ ko càmbar parce que loolu la askan wi namm ci ñun waaye duñu yem ci loolu ñun dañuy yóbbu dinañu proposer ay loi teg ko sur la table loi yu dëgër nag loi yu leer nañ yoo xam ne Sénégal da koo soxla dinañu déposer pour ñu taxawal ay commission d'enquête parlementaire ci luubal gi ne ci réew mi loolu moo ko tiital waa ji nelawatul lekkatul boo xoolee kanam gi sax danga ko yërëm dinañu càmbar budget yi nga xam ne moom la war a teg ci table assemblée nationale ba mu leen lii mooy intérêt Sénégal lu ko may ñu delloo ko en seconde lecture loolu tax muy annoncer la couleur naan si on bloque moi je prendrai mes dispositions yooyu ay waxu daanu saret la kon ñu ngi rafetlu suñu taxawaayu député bu ñu déglu kenn ci ay donneurs de leçons assemblée nationale règlement intérieur la kan moo mun a ne Benno Bokk Yaakaar violewul règlement intérieur ni mu falee président amul ku ko ñemee wax ci Sénégal ba pare ñu bëgg ne gars yi nañu toog jàpp seen njàmbur croiser les bras loolu jeex na ci Sénégal. wax nañu gouvernement bu bees 2019 dama taxaw ci assemblée nationale vidéo yaa ngi fii xale yaa ngi koy génnewaat ba léegi ma ne Sénégalais yi njumte am na de ndax jox Macky Sall deuxième mandat musiba la ci Sénégal ma ne woon Sénégalais nag juróom at yi di ñëw di ngeen souffrir du yéene de yàlla xam na ni yéenewu ma lool Sénégal yërmande rek lañu fasal Sénégal ci suñu xol bi mais xam réalité bi moo taxoon ma ne Sénégalais di ngeen souffrir waaw moom def na ñeenti at lu ko tegu est-ce que am na Sénégalais bu mun a weddi ni Sénégalais yaa ngi souffrir fi mu toll nii ana mbënd bi ana njëgu dund gi ana njëgu loyer bi ana liggéeyu ndaw ñi ana paj mi ana njàng mi lan moo dox ci Sénégal nañ ma wax benn secteur boo xam ne mi ngi dox Sénégal kan moo ma ko mën a génneel amut dara doxul kon su ma taxawaatee fii ñu ne waa ji at ak genn wàll ko dese may leen at ak genn wàll googu Sénégal dinañu souffrir encore ngeen war ma gëm parce que dama ko teg fu leer nee na gouvernement la teg gouvernement de combat moom dafa yéex a yeewu combat bi commencé na bu yàgg moom daan nañ ko ba sëlëm ko muy doog a yeewu naan gouvernement de combat bi doorul tey combat bi dafa door bi mu commencé ay tappale mois de mars ñu duma ko sur le terrain
mu ñëwaat élection locale li génn ci urne yi ñu duma ko luy ville bu mag mu ñàkk ko ñëw élection législative ñu duma ko bu gën a métteeti te bu ñu demee 2024 ñu faxas ko mu dem muy doog a yeewu naan gouvernement de combat moom kay moo ñuy tuddee boppam le lion qui dort et qui ne se réveille jamais waaye gouvernement de combat par rapport à quoi et par rapport à qui est-ce que combat bi pour régler problème sénégalais yi la déedéet dama ne xool leen gouvernement bi kan moo ko jiite Amadou Ba yor na ministère de l'économie et des finances pendant 7 ans tey économie Sénégal xalangu na ba ci suuf ana entreprise bu dox ana secteur économique bu dox exonération fiscale yi ñu jox entreprise étrangère yi te du yoon wax naa ko assemblée nationale xaalis réew mi ñu sàcc suuf si ñuy dagg aéroport ak feneen lépp sous le magistère de Amadou Ba la ku télé pendant 7 ans mënoo taxawal économie ñu ne la 1 an et demi jox nañ la premier ministre tey problème Sénégal jeex Sénégal nag boo fi amee say milliards yaa xam foo ko jëlee ndax man de inspecteur des impôts la aw mooy million waaye boo fi amee say milliards 2014 déjà nee woon nañu 800 millions la def ci image am budget image léegi nag xam naa ay milliards lay doon boo fi amee say milliards lu leen ñu bindal la ko l'homme de la situation nangam mu mel ni waa ji barki démb rek nekkul woon ministre de l'économie et des finances te dara doxul ci réew mi moo wax ko Sénégalais yi man yéen laay waxal Sénégalais yi lu toll ni tarfata ay du changé waaye day gën a garaaw xam ngeen ndax lan Macky Sall dafa lajji depuis le début xam nga fu mu juumee musul xam lan mooy priorité Sénégal lu neex tubaab yi la doon xool moo tax tubaab yi ne ko defal ay infrastructure parce que suñuy entreprise soo defee infrastructure ci la ñuy mën a am marché sa dëkk tabaxal ay stade tabaxal ay arène tabaxal ay autoroute loolu lépp baax na de waaye lan mooy priorité Sénégal ak lan lañ ci def ana mbayu Sénégal mbay dañu ne woon 2017 la ñuy am autosuffisance en riz tey la ñu doon importer ci ceeb lu ko raw la ñuy importer ana mbayu Sénégal mbay réew mu mënul téye mbayam réew moom mënul fexe ba développé waaye bu àdduna bi tisoolee yow nga soj parce que tey suy dem ba Ukraine di yelwaan ay blé fa suñu suuf sii nga xam ne yàlla jox nañu ko kenn xamul nu mu toll lan lañ ci def ba tey suñu mbay mënul dundal Sénégal ana industrie Sénégal zéro tissu industriel réew mu amul industrie pour transformer la ngay bay mënoo développer mënoo créer emploi mënoo am résilience mooy su amee problème ci àdduna bi nga mën koo dëkku ana loolu yooyu mooy priorité Sénégal ana napp gi jaay na géej gi yëpp ana càmm gi zéro nga foog ne di nga développer réew ci anam googu ñu naan sa andi nañu premier ministre dàq nañ premier ministre sénégalais ku gëm ni loolu mooy soppi mooy tax ndaw ñi am liggéey moo tax pañ mi baax moo tax économie bi développé nax nga sa bopp dara du dox ñeneen ñi ci nekk ministre yëpp nekkuñu foon ministre suñu scandale pétrole ci ministre yooyu la jaar suñu scandale Prodac ci ministre yooyu la jaar suñu scandale bi ñuy bëgg a jaay suufu batterie beeg ñoom seen ci ministre yooyu la jaar suñ ci taxul woon tapé sur la table tey jaay nañ ko ñi am seetlu yëpp gis nañ ni dénominateur commun bi ñu am mooy kan moo dàq saaga Ousmane Sonko ci ñoom léegi ku bëgg a doon ministre wala nga am ay milliards saagal Ousmane Sonko Macky Sall fi mu yóbbu Sénégal fi mu wàcce Sénégal dafa sax indécent ci Macky Sall rek la Sénégal eggee fii waxu waaso waxu xeet waxu région saaga subaak ngoon suñu waxee ñu ne xale yi saaga ci Facebook déedéet xale yi dañuy développer ay anticorps par rapport ak ay mag yu leen di saaga tous les jours man de kenn musuma dégg ma saaga kenn gisuma gis gi ma ànd ak saagakat Macky Sall ngay gis ku saaga su bu ngoon jot mu woo ko pare jox ko xaalis photo ak moom jabaram toog ñu photo foog nga ni Senghor dina doon wàcce république à ce niveau foog nga ni Abdou Diouf dina doon wàcce république à ce niveau foog nga ni Abdoulaye Wade dina doon wàcce république à ce niveau tey saagakat yi ñooy doxantu biir pare nit ñi suñu bëggee wax nañu wax loolu moo gën waaye suñu jógee waaw goney Pastef yi nangam goney Pastef yi anticorps la mooy yaram bu ko feebar duggee dafa am loo xam da koy développer ci biiram pour mën a xeex feebar boobu waaye goney Pastef yi jóguñu saaga kenn bu ne opposition jóguñu saaga kenn dañuy tontu ñi nga xam ne ci loolu la ñu dëkk suba ngoon moo tax bu dee politique tam waaye
ñoom addition de 0 la ñi jël ñëpp ne dañ leen def ministre c'est pas eux qui vont faire des combats politiques kan moo ci gagné fi mu dëkk ci ñaari élection yi passé ñoom ñëpp dañ leen duma ay liste remplaçant ñoo leen di duma ban poids politique la ñu am nañ ma wax jël leen kenn ministre yi ak premier ministre yëpp door nañ leen élection locale duma leen élection législative kon du ci administrativement du ci politiquement du fenn foo mën a nattee du ci prise en charge des préoccupations des Sénégalais du fenn foo mën a nattee ne ñi gouvernement de combat la mu des nag kon ban combat ak opposition c'est pas un escadron de bras cassés et de canards boiteux qui va combattre l'opposition kenn ci ñoom gañewu ci bureau de vote du ñu ñoo ñuy combattre moo wax leen nag vrai gouvernement de combat Macky Sall xam ngeen lan la général Moussa Fall la commissaire Yàgg la une partie de la justice la et une partie de la presse la lii mooy gouvernement de combat Macky Sall du lële général Moussa Fall ak Yàgg gëmloo ko ni jënd na lu doy ci ngànnaay ci grenade lacrymogène ak leneen ak leneen ba ku yëngatuñu duma la moo tax lu xew ci réew mi ñu génne char de combat fu ne pour dox ci xelu set xale yi ba dootuñu ñeme mais dañoo xamul lu xew laajal Ben Ali laajal Moubarak laajal président Soudan gis nga un peuple qui dit non gisuma gendarmerie wala police bu koy téye yooyu ay waxu caaxaan la ñaareel bi mooy une partie de la justice sénégalaise est-ce que tey xoolal classe politique bi suñu nee dem élection 2024 nee nañu Khalifa Sall du doon candidat nee nañ Karim Wade du doon candidat léegi ñu ngi rumadaat naan Barthélémy Dias du doon candidat Déthié mi am na benn surtout man moom ma teel leen ko wax gannaaw yàlla amul luy dund lu ma mën a tere ne candidat loolu moom du lu ñuy wax waaye lépp fan la jaar mu ngi jaar ci justice ci ay tappale yu kenn xamul soo joxee union magistrat jóg bel ñun kenn mënuñoo xokkatal kenn mënuñoo intimider gis nga réew mi lu fi jara wax yëpp dinañ ko wax parce que dans une démocratie tout se discute amul sens interdit bu justice defee lu dul yoon ñu wax ko tey la justice est le premier bras de Macky Sall moom mooy instrument pour la liquidation politique des adversaires de Macky Sall justice waaye nag lu ëpp tuuru de nañu tey parce que ñun ñëpp sénégalais lañu te kenn ëppalewul kenn ci dëkk bi la presse maa ngi félicité Barthélémy Dias li mu wax keroog dëgg la une bonne partie de la presse bokk problème la ci Sénégal barki yàlla booy xool presse su Sénégal nga xool presse Mali wala presse su Burkina da ngay rus c'est devenu un problème la ko andi nag yéen journalistes yi taxu ñeen ñu wax de yéen moom ñoo bokk coono ñooy naanandoo suñu lacrymogène fu ñuy tourner ñooy fanaanandoo ci àll bi seen patron yi dem mbëkk fële ñu jox leen ay milliards te duñ leen ci jox ñoom la ñuy waxal ay dóorkat ay mbëkkkat nguur gu ñëw ñu naxanteeg moom laxas si moom ñooñu ñoo tax ñuy wax dafa am jamono nit ñi dañoo gëmoon ni le quatrième pouvoir c'est la presse dañ ko daan dégg même dans les livres de droit constitutionnel dañ ko doon wax moo tax ñëpp dawoon dem uti organe de presse ne su ma ko amee am naa moyen de pression am na waykat bu ne woon nu mu ko tuddee ouragan ëppal asamaan jant leer ma jànnoog satellite woon ma feneen dinaa liggéey ba am lu ma jëndee satellite nangam boobu gént bu yàgg la woon su ma juumul kàddu yi noonu la ñu jàpp ni ku am sa groupe de presse soxloo parti politique te ëpp doole parti politique yi soxloo nekk président de la république te ëpp doole président de la république bu ko defee mu doon moyen de pression et de chantage sur les gens et ça marche avec les petits présidents yu amul benn personnalité xaalis bu ne nga joxe ko naan nañu bind lu baax ci man ak nañu bind lu bon ci ñële mais loolu dafa jeex tàkk la jeex dañoo nekk jamono joo xam ne presse sax léegi mu dépassé parce que yéen ñi ñëpp journalistes yi wóor na ma ku nekk am nga sa benn blog sa benn page Facebook booy def sa benn site internet ku yaakaar ni
yor nga groupe de presse loo neex nga wax ci nit ñi te li gën a garaaw mooy kenn du la tudd yow mun nga taxaw wax loo neex ci nit ñi ku la tudd nga mel ni mbott bu wan caméra loolu au nom de quoi au nom de quoi invité nit ci plateau mel ni ku lu ne nga yàq ko mu dóor la benn ngay bëgg a xatraay au nom de quoi? Cette dictature ne marchera pas. En tout cas, moi, ça ne marchera pas avec moi. Je respecte chacun et j'exige le même respect de chacun. Lan la ñu fi bindalul ci ay ngeen baal ma ci wax ji may ay fenu nen. L'Observateur en pleine campagne Sonko a reçu 195 millions de Tuloy Oil. Est-ce que am na lu gën a garaaw loolu kan moo ci wax ngeen foog ne loolu dina continuer noonu dans ce pays parce que yor naa sama organe de presse rek lu ma neex ma bind ci nit doo xool ni père de famille la doo xool ni dafa am njaboot ci politique ay milliers de personnes topp ko bañuñu ku def nga am preuve ni def na nga wax mais sos suba ngoon guddeeg bëccëg sénégalais dañuy toog di seetaan seen télé nit di wax ñu naan kii moo mën a wax lu dul noonu parce que nit ñi léegi dañoo yeewu moo tax li Barthélemy def ànd naa ci man réew mi il va falloir crever l'abcès te am na loo xam ne dootuñu ko nangu lii nag mooy gouvernement de combat Macky Sall gouvernement combat Macky Sall c'est pas ces canards boiteux là de ñii politiquement ku ci dem terrain bi ne damay quartier laa bëgg soo demee ñu duma la kan moo ci gagné wax leen ma am na ñu demoon élection locale fii Dakar defe naa est-ce que am nañu sax 5000 voix am na ñu demoon yeneen dëkk yi fu nekk fan la ñu gagné bañ naan ñii mën nañu def un gouvernement de combat contre qui donc ñu feddali ni lii lépp ànd nañ ci la ca des nag wax na kaaw Barthélemy Diaz man askan wi lay waxal askan wi moo war a protéger les mandats qu'il donne puisque institution yi mënatuñ koo def Assemblée nationale lim fi nekkee depuis des années gis nañ ko man bi ñuy lever sama immunité parlementaire ñëpp xam nañ ni jaarul yoon ñëpp xam nañ ko un député qui est en session loi li mu wax dafa leer mënatuñ ko poursuivre lu dul Assemblée nationale lever na immunité li xew ni acte de poursuite la parce que poursuite mi ngi commencer avec réquisitoire procureur mi ngi jeex quand le jugement sera définitif loolu mooy poursuite donc en appel acte de poursuite la preuve le procureur est venu defaat réquisition daal di demander 5 ans loolu du acte de poursuite kon lan moo tax Assemblée nationale ne ci cell moom di seetaan pour que un député en cours de session ñu mun koo condamner sans pour autant que l'Assemblée nationale n'ait levé son immunité moo tax ma ne affaire bi dootul affaire u Assemblée nationale donte suñuy député dinañu déposer li ñu war a déposer semaine bii avocats yi dinañ def pourvoi en cassation mais dootul affaire Assemblée nationale la ma waxoon ba ma ca tollee man mois de février daaw dama leen ne lii du mbirum justice mbirum jaay doole la ak mbirum politique donc politiquement lañ koy répondre askan bi moo war a protéger ses mandats parce que dañoo jël Barthélemy ne kii ab criminel la askan wi leen d'accord criminel boobu moo ñu doy pour jiite la capitale du Sénégal ñu jox ko mandat askan wi dellu soit criminel boobu moo ñu doy pour ñu jox ko mandat mu dem Assemblée nationale kon askan wi weddi na loolu doy na ci weddi moo tax askan wi moo war a protéger ses mandats parce que fi ñu bëgg a jëm mooy foqati son mandat de député ak xool ndax mën nañu foqati son mandat de ville de Dakar loolu duñ ko nangu li may daanelee daal pour bañ a guddal yow askan wi laay waxal rawatina yéen ndaw ñi bu leen kenn ëlëmal ak wax yu amul solo ay def na gouvernement andi na premier ministre dàq na premier ministre dugg na fii génn na fii gouvernement bi dama cee cof rek dinañ ci wax bu jotee parce que xam nañ leen de dinañ ci wax bu jotee te nag combat bi mu bëgg dina am ma nga commencé Assemblée nationale li mu ragal dina am ministre yëpp ñoo ngi leen di xaar Assemblée nationale benn xam nga ñun ay benn lañ fa newoon Déthié Sonko Aïda Mbodj te daan nañ leen duma yu métti bii paa nag dina saf-saf Assemblée nationale pour projet de loi bu ñëw loi de finance bi yéen ñëpp di ngeen gis ren plénière yi nu muy demee dina neex de loolu nag moo tere nelaw Macky Sall waaye li may wax ndawu Sénégal lii ñuy def nii yëpp
cosmétique la ak bugg a taal ay contre-feu pour réeral leen. Xam ngeen lan laa bëgg ngeen def focus li ma bëgg ngeen jàpp ko moo tax man débat 3e mandat duma ci dugg. Xam ngeen lu ma bëgg ngeen jàpp ko Macky Sall 2024 février 2024 il sera plus président du Sénégal. Na fi jóge abal ñu réew mi na am ngor gu doy nag ndax askan wi desewu ko dara. Nous sommes 17 millions de Sénégalais ñaata ñoo ci mës a nekk président ñu xëy jox ko président defu ci dara lu nit mën a wax mu dellu si waat ne joxaat leen ma ñu jox ko. Constitution bi ne kenn mënul tegle ñaari mandat nul ne peut faire 2 mandats consécutifs bu gorewul nag na ko askan wi woon naka la ñuy def ak ku gore bi mooy ci nii wala ci nële Macky Sall 2 février 2024 dina jóge ci réew mun na am na ñu koy xalamal nekk ci plateau yi di ko waxal lu ko neex ñu nag ñoom xamante nañu te su dul woon alkaati gu dox suñu diggante ba ci keroog assemblée nationale bu dul woon alkaati gu dox suñu diggante ñoom xam nañ du demee nii. Noonu la demee nag ci lépp lu ñuy def xam nañ ni ñoo leen ëpp ci réew mi ñoo leen ëpp ndaw yu ànd ak ñun ñoo leen ëpp jëpp ci ñu ànd ak ñun ci diaspora bi amul fenn fooy natt foo xam ne tey Macky Sall ëppale nañ ci réew mi lu dul nag yaakaar ci Moussa Fall yàgg ak justice loolu nag dina jeex ci réew mi ñu ngi leen gërëm di leen sant. Je vais résumer brièvement en français. Je disais simplement que pour ce qui concerne l'Assemblée nationale, je tiens à dire ici, au nom de tous les leaders, que ce qui s'est passé